xol feex mbégte ci bànneex njariñ yu dul jeex yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la yóbbalu Baay Seex tawilun lahu dunal buxuuri fadailu na ngeen déglu Baay Seex tey reporter la biir pale tawilun lahu dunal buxuuri fadailu na ngeen déglu Baay Seex tey reporter la biir pale faulun mafailun manay bàyyi moodu seex ni sun mbër mi def tey jee waral fokk ma siibile na jéngub noteel dajjeeku sun tënk tinkiku talaaxo yi féetee ne donay dan na suy bale way sàll ngaaree mbër mi lam toora buur gede way sàll ngaaree mbër mi lam toora buur gede borom jajj yeeg junjum yi ay ndam la toftale ne téeméeri fan lan tënk suñ lépp jox ko fa baat junni milliard teg ca booleeki njàppale mu tëj jawwu tëj suñ jéeri tëj gaal yi tëj wata di jaat ñépp seen biir kër ku ney wetli koob tele mu jël garde jàmmaarloo Covid mbër ma zaawu xaan du am njallaxaan la mboona dooleeki ay kale bëreek mbër mu bëddul gis de xam ngeen du yomb tax da ko bett kur fañ ko mi mboot njàng teg na le jumaa jàkka cant ak gàmmu secteur yi yépp la ëñ ba ndengeeñ ko tas ngembam la cëy nam ko galgale mu dem ardo ay yoon kaawte bañ lu dellusiwaat ca 20h la def janjang ne seen xel yi yeggale mu dem ardo ay yoon kaawte bañ lu dellusiwaat ca 20h la def janjang ne seen xel yi yeggale la woon lépp wonneekoo ci gi tàkkusaan dañuy afal ubbi féexal ñëpp muy mag ñi ak xale couvre-feu ak état urgent bi dem fekki confinement quarantaine bi baax na ak ñun nekkaa yaa ngi biir pale moo daa sonn bàyyeem nit ñi ñoo lànk jëf ndigal mu far wax ñu mbas maa ngoog lu jëf jii di tegtale ba may laajte 15 jours yi may dégg daa matam la ay garde kooram yegg si nguufaan ma teg fële jalax nañ ñu combat bi ku nekkay bëre Covid fabal masque jóg aw yoon wa docteur yi tegtale fabal masque jóg aw yoon wa docteur yi tegtale nouvel ordre kum soob dem ca mondiali sun bula du tee yóbbalu Baay Seex la ay way di kelkele allahumma salli ala sayyidina Muhammad lamboona xam-xam ak ñatti jubbam fu nekk lay dem yóbbalu Baay Seex la ki Baay Seex la